ñett a ngi ni kenn mënu cee mucc. ñett kenn mënu cee mucc. bu ci njëkk mooy na nga jàpp ni laa ahad yaslam min annaas, kenn mënul mucc ci nit ñi ak noo mën a mel. kenn mënoo bul jàpp ni mukk di nga mucc ci nit ñi. yàlla moo bind, bu ko neexoon ñëpp jaamu ko, waaye am nañu ko weddi, am nañu ko gëmul, am na ay naafeq, am na ay yëfër, am nañu dem ba naan sax yàlla am na doom. laa ilaha illa allah subhana amma yaquluuna uluwan kabira. am na ñuy jaamu ñeneen ñu dul yàlla, am na ñuy sujootal ñeneen ñu dul yàlla, am na ñuy sant ñeneen ñu dul yàlla. subhanallah. yow jàppal ni doo mën a mucc ci nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tagg na ko, tagg biiram tagg biteem, tagg ko moom sallallahu alayhi wa sallam, tagg ay saxaabaam radiyallahu anhum, waaye muccul ci nit ñi. waaye nit ñi ayibal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ dafa dof, nee nañ dafa feebar, nee nañ kan jabarkat, lu ne wax nañ ko ko. kon jàppal ni yow it doo mucc mukk. bul xool li la nit ñi di xoolee bu njëkk, mais d'abord xoolal sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom. kon laa ahad yaslam min annas. ñaareel bi mooy laa raaxata fi dunia. àdduna du dëkk noppalukaay. nofluwaay bi fan la? mooy ca aljanna. fii dañ fiy liggéey. yeewul fajar nga julli waxtu juróomi julli na nga ko respecté, jaamu yàlla subhanahu wa taala, moytu bàkkaar sa kéem kàttan, moytu bàkkaar sa kéem kàttan. bul bokkaal yàlla, te bul yokk ci diine bi lu ci bokkul, mooy bidaa. na nga jaamu yàlla kese. mooy lépp luñ la wax, moo xam message la ñu yónnee nang wala wird bi lañ la jox, luñ la mën a jox rek may teg ko ci ñaari balance yi, mooy def ko te yàlla rek tax. waaye d'abord poser la question, mooy est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, est-ce que jàngale na ko, est-ce que def nañ ko ci kanamam mu approuvé ko. bu dee yooyu newu ci, kon loolu na nga ko bàyyi. jëf joo mën a gis ci kaw suuf rek ñu tuddee ko jaamu yàlla, laajteel d'abord est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, est-ce que def na ko, est-ce que wax na ko, est-ce que def nañ ko, saxaaba yi def nañ ko ci kanamam. kon na nga xam ni kat àdduna bi faw ñu liggéey ngir lan, mooy que ni yàlla mën ñoo yërëm. waaye noppalukaay bi kañ la? kañ la ñuy noppalu? mooy bés penc incha allah ci aljanna. bu ñu duggee aljanna, moom mooy feet. jour boobu mooy feet. feet moom mooy nga dee fekk jullit nga, yàlla kontaan ci yow. nga dee sa biir bàmmeel, macha allah, nga dee avant ngay dee am mujj bu rafet, loolu feet la. sa biir bàmmeel nga tontu question lay laaj, loolu feet la. nga jot sa téere sa loxo ndeyjoor, loolu feet la. sa balance jëf ju baax gën a diis, loolu feet la. nga jéggi pont siraat, loolu feet la. nga dugg aljanna, feet la. kon foofu mooy nofluwaay, waaye du fii. kon nañu sonn te yàlla rek tax, jaamu yàlla rek. ñetteel bi mooy xamal ni kat naam la ahad yaslam min al mawt aw kullu nafsin daiqatul mawt. ñëpp ay dee. jàppal ni di nga dee, waaye xamuloo kañ la, xamuloo fan la, waaye xamuloo naka la. kon saa su ne rek na nga bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala ci say wax, ci say jëf ak say yéene. nga jaamu yàlla kese te doo ko bokkaale ak dara. nga topp sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme na ko saxaaba yi déggee woon radiyallahu anhum ajmain. lii soo ko comprendre rek moom mooy que ni comprendre nga ñett yi nga xamante ni moom moo lay fekk sa biir bàmmeel te dañ la koy laaj, mooy kuy sa borom, kuy sa yonent, lan mooy sa diine. yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.